Kamu bini ser senegen, buat ada ikut di mata baca ya? Ini sudah lama itu, sudah saya ketemu. Lu nyiak ya? Lalu nyiak kamu? Kan man? Deh, canggih rabi lah. Amnyan yang dengen am aifar aku, man canggih rabi. Anak mu apa mu am jawab saya itu mu don tede. Mo yow rek day melni dama don sey yoy la moy def duma baye du baye Nga yé ci xaw état sa fajar
cepp la ngam ci lu nga dée ben yoon fofa fa du deug bobu xaro nga daga bobu nekké duggu ci gën da nga yag bala nga dée té bo la nga mo 5 minutes té taw léla pour dox touti après tarifa o sa ko bobu yéne ma duggu ci waré doxal ta ñu yé ci kaw dag ko tip ngat ni kër ñu da ful la bind kayé ñu jaxal jaxal ñew ñu jaxal ma xamni jaxal ko bu dée lé ma jaxal yi pour recevoir lé wa lool mo do ta ka bu jéw akay mo xam ko japp na mi yaaka bi dama yaaka bo xam bi ndax wallahi taala bu ko te xam ko japp ma layla dina joté ndax man kenn waxe xaal ci deñ légui na ay yéri mom bay du ci ma sama yéri bay du na rek la ko lé comme lol la té may ma sama baat ndax nak may baat mo gën bakkan mu té Sama lu la chok me sa lu yo meno te di lo sama hol man ci sama hol ngay jëm pa mu di ci xol ci tat la lay jëm yow mu na xam nga li may ndott bis bu soté wala lima fokk kaw bis bu amé ci lan mu na legui may ma sama ba eh may ma sama ba ha warna yalla naxite nga may may sama panna dama lay wax deug leen nga xone xex de bu leer la wax xaw rek ngir yalla ba na ngeen may mo on ben xara mo ngir yalla tek lo mu taw ak sa bay wax ko man mi jigen na yu trek trouver terrain d'entente lo gis na ana solution mi da ngay xaw xato mo da na xatini yalla ma ko sunu da ngay gol tam ma la Aku dengar.